xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Bigu 7TV justice bu Sénégal mënu ko saisir loolee du samay kaddu la yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci kile di Maimouna Ndour Faye ginnaaw bi information bi fesee ñuy wax ne ki nga xam ne nag moom moo di Maimouna Ndour Faye dañuy jaay télévision boobee wala sax matériel ya nga xam ne nag ñoo nekk ca biir fa nga xam ne nag moom moo di 7TV moom Maimouna Ndour Faye niki tey jii génn na foofee nga xam ne nag moo di ca ZFM di wax ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi ña nga foofee nga xam ne nag moom moo di ca 7TV moom nag la mu jàpp du leen lu dul ñooñee dañu doon nëbbatu ndaxte bi nga xamee ne nag lenn ci ay employé am nekk nañ foofee nga xam ne nag wala sax film nañu ña nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi dañ leen a jàpp dugal leen ci li nga xam ne nag moom moo di oto bi waaye itam supprimer la nga xam ne nag moom moo di vidéo yi employé yooyee jotoon a jël ci gendarme yi loolee nag mu jaaxal ko lool ndaxte jàpp na ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi dañuy daal di nëbbatu wala sax ñi leen yónni ku ci mel ne Jean Baptiste Tine waaye itam ak ay kilifaam loolee du samay kàddu la yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci kile nga xam ne nag moom moo di Maimouna Ndour Faye nekk itam njiital 7TV moom nag la mu xam ne moo di benn bagage duñu ko jaay fa nga xam ne nag moom moo di ca 7TV ndaxte loolee nekkul loo xam ne nag yoon la ndax lii nga xam ne moom moo di projet bi jeexagul benn yoon kon nag nañu xaar ba fii le 6 janvier ba xam benn bagage danañu ko jaay ci li nga xam ne nag moom moo di 7TV benn big sax duñu ko jaay foofee nga xam ne nag moom moo di 7TV di xam ne itam ca jamono bi nga xam ne Sénégalais yi am nañu ñàkk nañu li nga xam ne moom moo di sécurité ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gendarme yi ñëw dajaloo foofee nga xam ne nag moom moo di ca 7TV loolee nag jaaxal lool kii di Maimouna Ndour Faye nekk itam njiital 7TV kon nag moom yooyu le kàddu la daal di yëkkati ci sunu naataango yooyu di GFM moom yooyu le kàddu la daal di yëkkati kon nag nañu xaar fii ak le 6 janvier ndax ay bagaasam des na ko jaay am déet ndax Maimouna Ndour Faye mi nga xam ne big sax duñu ko jaay ci ay bagaasam